mooy ne sénégalais bu ne même liir yi danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA kër gu ne nga dugg fa bopp bu ne dana fay 900 000 loolu mooy sunu bor Sénégal bu dee këru ñaari nit lan xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay. man fan laa jëm kii waay xam nga la damay suul sama bopp léegi noppul benn yoon. asalaamaaleykum sama gars yi tey du ma nuyoo gars yi tey sama xol naqari na gars yi tey dama am lu ma métti gars yi tey dama am lu ma métti gars yi lan moo tax Macky Sall lan lañ ko def Macky Sall lan lañ la def Macky Sall luñ la def ba ngay leb 900 000 ci suñu koppar Macky Sall lu tax ngay mbubboo suñu tur di leb 900 000 Macky lan lañ la def Macky kon yow ndekete sa mu xaral ji nga fi nekkee woon ñuy toppee Aliou Sall suñuy 400 000 ndekete yow leb nga 900 la ilaha illallah waa léegi ñun ñu ngi am problème mu 100 000 nga yow indil ñu boru 900 000 léegi yow suñuy doom suñuy sët suñuy jarbaat suñuy nijaay suñuy tànta liir bi juddu démb nga xam ne déclaré guñ ko nga leb si turam 900 non Macky Sall du nit Macky Sall yaa bon Macky Sall yaay mbaam Macky Sall yaa yées non Macky doo nit yow Macky doo nit vraiment doo nit nga dem leb 1800 milliards loo xam ne waxoo ñu fenn nga ko dugal déclaré woo ko fenn lépp suñuy 1800 milliards yaag ñi nga àndal sàcc dem toog ñu war a nekk fii di fay boru 900 000 fu ñuy jëlee 900 000 fan la ñuy jëlee 900 000 ak réew mu tëgër mi mais yow mag yow léegi yow da ngay dem tëdd noonu Maroc quoi man de affaire yi man Macky li la réew mi def war nga ñu ko wax. maa ngi gis nag ay dof di génn di ñoom tamit man mënuma comprendre yow nga ne dangaa bëgg réew mi yow nga ne réew mi ngay xeexal ñu sàcc ñu leb ci sa tur 900 000 sa doom ak sa sët ba ci liir bi juddu démb ñu leb ci turam 900 000 1800 milliards gravité bu toll noonu nga ne dangaa bëgg réew mi waxoo ci nga génn naan ñu nenu baxal 150 lay jar. ki démb Soda dafa dugg ci sama bureau ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 la ma ne ko nenu baxal 150 mu ne ma 150 125 lañ koy jaayee xaw ma nangam buñ ko baxalee def ci saf-safal yeeg ñoomin seen buñ la ko jaayee 150 la. Alors ça veut dire tout simplement que les Sénégalais mais sont fatigués. waaye yow nenu baxal buy jar 150 kay yow ñàkkooloo ko jëre ndaxte nag nit koo xam ne dañoo nekk ci période boo xam ne période nawet la am ñoo xam ne ay ndox dafa nangu seen kër yow sama waa ji yow niñ koy waxee yow nga takk montre boo xam ne mën na jënd kër te instant boobu nit ñaa ngi tëmb si biir ndox mi nga ne da nga bëgg sa réew ñu sàcc ci sa tur yow 900 000 francs yow sax garaawul mën nga ko fay mais imagine toi ay génération ñu sàcc suñu tur ñu leb ci suñu tur 1800 milliards gravité bu toll noonu maanaam bëgg a nërmeel réew mi nga xam ne ñi fi nekk dañoo nekk ay jàmbaar dëgg mën a tenir yenn affaires yi mais kon normalement heure bi dund bi dafa waroon a gën a seer mais xool leen góorgóorlu nañ ba jëm ko wàññi mais gars yi au lieu que ñu wax ci gravité bi nga xam ne moom la fi gars yi bàyyi mais ñu ngi nekk ci ay nenu baxal quoi. mais lii nag xam nga lenn kese la mooy maanaam bëgg a nëppal jëf yi nga xam ne Macky Sall ak waa këram def nañ ko fi mais buñ ko nangu nañuy wax ci seeni jëf ñoom jàllul de parce que lépp lu Sénégal di dund tey actuellement ñoom la ba noppi ñu ngi wër ci rajo yeeg télé yi di fen di wut ñu leen di fenal di wut seeni soi-disant politiciens yoo xam ne ñoom amuñu électorat tekkiwuñ dara mosuñoo dem si benn élection ñoom dañ leen a jël di leen utiliser saa yu nguur gi génnee wax suñuy njombe génn leen ngeen jéem a nëbbu coow li mooy créer beneen polémique comme ça bu ko defee ñu nekk ci au lieu que ñu wax ci lu Ousmane Sonko wax ñu nekk ci di wax ci nenu baxal bi voilà quoi na gars yi lii dafa war a fës adduna bi yëpp dañ ko war a yëg ñu xam ne Macky Sall dafa sàcc suñuy 900 000 francs
chaque sénégalais bu nekk buñ ko calculer mu nekk 1800 milliards kon nag doon naa dégg ñu ne président haute trahison lañ ko mën a toppee su ma juumul haute trahison la bu dee loolu la lii mooy trahison dëgg mooy askanu la mu dénk la am réew nga sàcc ci seen tur 1800 milliards yoo xam ne déclaré woo ko fenn du trésor du fenn foo déclaré 1800 milliards yi yàgg sax njaboot ngeen jël 650 milliards yi xaw ma fan ngeen ko dugal après ngeen dem toog ngeen ne réew mi kenn du ci wax sa waay ñii dañ leen a war a tëj ba damm si caabi ji te duñ yem ci tëj leen saisir seen alal yi nga xam ne amoon nañ ko fi muy kër muy oto muy bépp matériel boo xam ne ñoom ñii fi nekkoon yor nañ ko dañ ko war a nangu jaay ko delloowaat ko ci réew mi parce que ñii dañ ñoo toroxalkat man na wax dëgg yàlla man sama bor bii fan laa ku yor foofu 900 alma rek xam naa bu ma jëmale kii Macky Sall mooy xaj Macky Sall yaay saay-saay Macky Sall yaa bon cim réew wala noo ko mënee léegi man fan laay fayee samay 900000 fan man laa koy fayee fan laay fayee damaa yor lu 900000 yu ma fayee su ma ko yoroon te talu ma ko cee def wax dëgg yàlla lii moom ñaaw na de te da nga yow te yow yamoo si ñun suñuy doom suñuy sët suñuy rakk suñuy jarwaat suñu papa yi même suñu maam yi nga xam ne instant bi mënatuñ lu bari sax leb nga ci seen tur 900000 lii nag mooy te lii Macky nattu la de nattu dëgg la waaye bu soobee yàlla di nga di yaa koy fay de yaa ko leb yaa ko lekk yaa koy fay foo mënti dugg nag dinañ la fa loqati nga ñëw ci réew mi yow haute trahison boobu dañ la ko war a toppee parce que da nga trahir askan bi da nga trahir toute une génération comme ni ko dof bi waxee woon ne mu ne Khalifa Sall dafa trahir toute une génération mais lii mooy trahison dëgg nag ku ci am xalaat nag nga jox ma ko mais man moom awma ci xalaat sama boru 900000 bi laa tal fi mu toll nii. Parce que c'est quelqu'un qui a donné tout aux Sénégalais Ousmane Sonko dafa ñàkk liggéeyam pour Sénégalais yi Ousmane Sonko këram dafa yëngu ngir Sénégalais yi Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne lépp jox na ko Sénégal ba tey jii ñàkk liberté am. fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi. Ousmane Sonko amul expérience ci dara dagg juuti dong la mus a def ci àdduna. mbaqat la xam nga buy xool ragal dëgg ci Sénégal le premier ragal du Sénégal c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, je lui dis du courage. Je lui dis gaynde la. nga nit bu ko yàlla mayee dara da nga ko koy nangu. Il faut reconnaître une chose. Ousmane Sonko fait partie des Sénégalais qui ont révolutionné la manière de faire de la politique dans ce pays. Il faut ñu nangul ko ko. li mu nekk di def dafa nekk di incarner benn idéal. fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi. musul nangu wuy ji suñu ay institution musul nangu wuy ji suñu ay institution benn nanguwul wuy ji procureur nanguwul wuy ji commission d'enquête parlementaire bi ñu fi taxawaloon ba ñu ko woowee ci coowal Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang wuy jiwul. Ousmane Sonko spécialité am droit la. kon ndax dafa war a wuy ji wala warul wuy ji moom Ousmane Sonko moo ñu ëppi bagage. ci sama xel bu gàtt. pour mun ci répondre mais beneen fànn yi nga xam dafa am solo mooy Ousmane Sonko est encadré par les meilleurs avocats du barreau donc ñooñu xam nañu ban taxawaay la Ousmane Sonko war a am ndax war na wuy ji ndax sañ na ne du wuy ji. etc etc. Moom d'abord c'est quelqu'un qui a étudié le droit dem na ba am DEA bu ma juumul en droit donc lu mu xam la mais ñi ko encadré je crois que c'est les meilleurs avocats du barreau kon li mu war a taxawee ak taxawaay bi mu war a am yaakaar secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi
waaw bisimilah sëñ buur. waaw fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon Cyril Mason. waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqaliko ak néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Cyril Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bi commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fag tàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.